أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey nag li ñuy jàng mooy loo xamante ni bëgguñu ko xoor di ko def te mooy lu ñu sib si koor. wa yukrahu def na sib zawqul milhi mos xorom wala lu mel ne xorom li soo imi ñeel aji xoor ji. dañuy sib nit bu wooree di mos limi togg wala loo xamante ni day mos saf na xorom wala suukar loolu bëgguñu ko woor di ko def. fa in faala bu defee saalika loolu wa majjahu tamu yëbli ko walam yasil ta jotut ilaa xalqihi ba si puraxam minu si loolu shay'un dara fala shay'a de dara alayhi diga si war. bu fekkee nag daf na ko mu mos ko si gémmiñam te ko si làmmiñam di xool saf na wala safut waaye nag yeggut si puraxam mu yëbliwaat ko kon tamit duñ ko warlul fay bis bi wala naan ko da ngay kafaara waaye dara du ko si war. fa in faala bu defee zalika loolu wa majjahu mu yëbli ko walam yasul ta jotut ilaa xalqihi ba si puraxam minu si loolu mu mos shay'un dara fala shay'a de dara alayhi di ko si war. wa muqaddimatul jimaahi lu ñu jiitali booloo makruhatun lu ñu sibla li saa'imi ñeel aji woor. dafa am lu ñuy wax muqaddimatul jimaa nee na loolu dañuy sib ku woor di ko def kal xublati ni ki fóonante wal jasadi ak jonjog jëmmu wan nadari ak xool al mustadaami bada bu ñu taqoo wal mulaabati ak fo in alimat ndigam xam na assalaamatu mucc dana mu xam min zalika si fo moom. mu ne muqaddimatul jimaa dañuy sib ku woor di ko def lu mel ni woor di fóonante ak sa soxna dañu ko sib wala xoor di jonjo ak sa soxna seen jëmm di laalante loolu dañu ko sib wala di xoor di xool sa soxna xool goo xamante ni dafa sax loolu dañu ko sib wala ngeen xoor ba pare di fo loolu dañu ko sib. waaye nag bu ñu naan dañuy sib ku xoor di fóonante day fekk kii fóonante ak soxnaam xam na ne fóonante gii de du si génnee dara maanaam dara du génne si moom boobu lañ ko sib. wa muqaddimatul jimaahi lu ñu jiitali booloo makruhatun lu ñu sibla li saa'imi ñeel aji woor kal xublati niki fonante wal jasadi ak jonjo ak jëmm wan nadari ak xool al mustadaami bada bu ñu taqo wal mulaahabati ak fo in olimat ndigam xameef na assalaamatu mucc dana mu amee min zalika si fo moom. wa illaa boo xamun mucc dina xam wala du xam xaruma xaram na alayhi si moom zalika moomule fo. bu fekkee nag day fo ak soxnaam waaye xamul mas yu mën na ko see fekk wala xamul mën yu mën na ko see fekk wala kon loolu dafa xaram ndax daf loo xamante ni mën naa yàq jaamu farata la kon loolu dafa xaram. mu ne wa illaa bu xamul ndax mucc dina amam din nag xaruma xaram na alayhi si moom zalika moomule fo. lakinnahu waaye lu fi nekk in am saa bu mas yoo min zalika si moomule fo fa alayhi aji saxla war ka alqadaa fay faqat dong. waaye nag foo moom muy fo ak soxnaam bu nekkee dafa fo ba génne mas yu kon daa war si moom mu fay bis bi. mas yu ndox la moo xam ne day génn bu fekkee sakara day yëkkatiku di wàcc bu demee ba dal mën naa génne moom ndox moomu ñuy wax mas yu. bu fekkee day fo ak soxnaam si bëccëgu weeru koor ba loolu génn si moom kon day fay bis bi. wa in am naa bu ma niyoo nag fa alayhi aji saxla war ko alqadaau fay wal kafaaratu ak kafaara. bu fekkee ne dafa topp bakkanam di fo ak soxnaam si bëccëgu weer koor topp loolu ba mani yu génn kon moom day fay bis bi waaye day kafaara. kafaara jàngoon nañu ko si gannaaw wax na la mooy lan imma benn day xoor ñaari weer yu taflante wala mu goreel jaam boo xamante ni jullit la wala mu leel juróom-ñaar fukki miskin mu natt mudd jox leen. kon wa in am naa bu mani yoo fa alayhi si fo moom te mooy fo moom muy fo ak soxnaam alqadaau fay fa alayhi war na ko alqadaau fay wal kafaaratu ak kafaara. wa qiyaamu ramadaana naafale weeru koor mustahabun lu ñu sopp la muraqabun lu ñu xemam loola fii si moom. naafale weeru koor nag nee na loolu mustahabba la dañu ko sopp loolu ab muskalaf di ko def waaye tamit nee na muraqaba la. muraqab bu ñu ko waxee mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku ko def di nga am nangam wala di nga dugg aljanna wala lu mel noonu. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
man qaama ku taxawal na naafale ramadaana si weeru koor imaanan ngir gëm yool buñ si dale wala imaanan ngir gëm yàlla waxtisaaban ak sàkku tiyaabu xufira jéggalef ko lawu ñel ko maa taqaddama la mu jiital si mooy wala maa lépp loo xamante ni taqaddama jiital na ko min zambihi di bakkaatam mu ne képp koo xamante ni weeru koor ñëw na ngay woor di naafale ngir lan gëm nga tiyaabu juñ digle si naafale weeru koor wala ngay woor ngay naafale ngir lan ngir sàkk tiyaabu mu ne yàlla dina la jéggal say bakkaat am na sax beneen riwaayu bu ñëw ne ka yow mi wala di ummihi kem bis bu ko yaayam juree waaye nee na bépp bakkaat boo mos a def danañ la ko jéggal moo tax mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaama ko taxawal na naafale ramadaana si weeru koor imaanan ngir gëm yool buñ si dale waxtisaaban ak sàkku tiyaabu xufira jéggaleef la wu ñel ko maa li nga xam ne taqaddama jiital na ko si mooy wala taqaddama jiital na ko min zambihi de bakkaatam wa yustaabu des na sopp nag al infiraadu wéet bii si naafale googu waaye nag naafale googu nag lu ñu bëgg mooy ki koy def nga nekk mufrad wa in lam tuattil in lam tuattil ndigam yokkalut al masajida jàkk yi wallaahu suñu borom alam moo da aja xam dafa am ñenn ñoo xamante ni ñoom jullee si jàkk ji moo gën si ñoom mooy ñoo xamante buñ demee si jàkk ji danañu indi mbooloo mun na ñooñu nag jullee si jàkk yi ñoo gën waaye koo xamante ni boo jullee sa kër yow kenn am na koo xam ne bu la gisul si jàkk ji du ñëw kooku moom dañuy bëgg mu dem si jàkk ji waaye bu dee ku mel noonu nga xamante ni daanaka moom ñëwum si jàkk ji ak ñàkk ñëw mooy yem si nit ñi kon moom toog këram naafalee ko nee na loolu lañ sopp waaye saabu des na sopp al infiraadu wét bii si naafale googu in lam tuattil ndigam yokkalut al masajidu jàkk ji wala suñu borom la moo daaja xam ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom liggéey bi nekk lu mu gërëm ñoo ngi ñaan yàlla tamit mu nekk loo xamante ni dina jëriñ ay nit yu baree bari waaye yàlla bu si wax kese nekk si ñi cër yàlla bu si déglu kese nekk seen cër yàlla na nekk jaamu yàlla ñoo ngi ko commencé woon si bismillahi rahmani rahim yàlla daf na yeggal nañ ko si alhamdulillah waaye nag fas nañu yéene ñëwaat si yeneen téere fiq yoo xamante ni ñoo gën a jotale wala ñoo gën a matale ndax bi jàng nañu ko ba mu jeex jàng ñu si asaka kon danañuy jàng beneen boo xamante ni dana mu jàngale asaka waaye tamit dana mu jàngale aj màkka ak yu mel noonu ñoo ngi leen di ñaan ngeen di abonné bu baax tey partager vidéo yi te kay like loolu dina tax affaire bi gën a am solo dina tax ñeneen gën koy gis ngir mën see jëriñu ndax lu baax kat ku koy def li nga si gën a bëgg mooy tiyaabu yi nga xamante ni moom nga si yaakaar ëllëg sa digganteeg sa borom kon yéen ñiy partager tamit ñoo ngi leen di yaakaaral tiyaabu jooju yéen ñuy abonné ñoo ngi leen si yaakaaral tiyaabu jooju waaye yéen ñi nga xam ne yéenay like vidéo yi ñoo ngi leen di yaakaaral tiyaabu jooju wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin